Haqqu TV ànd ak yéen ci xew-xewu jamono ak lépp loo xam si ne dafa jëm ci wàllu information man ngeen a jokkoo ak ñoom ci 656 14 14 man Baol Haqqu TV diine ak jamono ak lu jëm ci wàllu information vérifié ko ba mu leer nañ ñi man Baol Haqqu TV man Baol Haqqu TV 656 14 14. asalaamaaleykum waxtu wi nga xam ni moom laay bind li nga xam ne moom laay jàng sama doom Seydi Souleymane Seck mi ngi génnee ci kaso Mbuur bi jëm ci suñu kër googu nekk ci Saly xale bu toll noonu nag nga xam ni fukki at ak juróom-ñeent la am mu génnee ci lu mel nii dafa laaj ma taxaw ko loolu moo tax ma jël dogal ci sama dund ni damay jóge ci li nga xam ni mooy vie publique bu Sénégal maanaam damay noppee bokk ci ñiy wax walla ci ñiy wax ci biir Sénégal ngir mën a am jotu toppatoo sama doom jooju moo tax li dale ci bis bii may wax ak yéen lépp lu jëm ci wàllu taskatu xibaar lépp lu jëm ci wàllu jàngat ci politique lépp lu jëm ci feeñ ci télé wala ci rajo wala ci journal loolu moom sama ginnaaw la nekk ci bis yi di ñëw Yerim Post bi nga xam ne moom laa yoroon muy sama blog dinañ ko dindi genn wàllu Dakaractu bi ma moomoon it jaay bi ma ko jaay dinaa ko yeggale ci fan yii su ko defee ma mën a am jot pour toppatoo samay doom toppatoo samay soxna toppatoo sama yaay ji nga xam ni macha allah mag la te yaramam neexatul noonu li des ci sama temps nag dama fas yéene jox ko benn cabinet boo xam ne man maa ko taxawal am na weer ci ginnaaw ma taxawal ko ubbi bureau yi fii nga xam ne mooy cité kër góor gi cabinet bi mi ngi tudd Numéris Quantum dama fay def nag mooy sukkandiku ci ñi ma xam ci àdduna bi ci wàllu média ci wàllu politique ci wàllu koom-koom ngir mën a liggéey ak ay nit yi ko soxla ci lu jëm ci communication ci lu jëm ci lobbying Sénégal ak lobbying bitim réew ci lu jëm ci ay sondage ci lu jëm ci recherche ak enquête ci lu jëm ci ay gëstu yoo xam ni lañuy waaye étude de quantité et de qualité ci lu jëm ci aussi ku bëgg ñu bindal la livre wala document bu mu mënti doon boo ñëw ñu bindal la ko bu ma paree ci loolu nag daf may fàttali ko sama dund tey bu ma ko doon xayma dama naan dafa mel ni mythologie grecque ndax sama dund dama cee dund guddi yoo xam ne ay guddi yu yëkkatiku la ma dund ci aussi ay guddi yu métte waaye nag comme ñëpp dama am droit dama am àq ci ñu fàtteel ma samay ayib xam naa ne nag boo nee Cheikh Yerim Seck wala nga ne jabaru Cheikh Yerim Seck wala doomu Cheikh Yerim Seck nga def ko ci article ñëpp dañuy wër dañuy saqatoo pour xool ko maanaam ñëpp boo ko defee daal maanaam da ngay am lu naan buzz waaye noonu teewul maa ngi ñaan di sàkku ñu jéem ñoo fàtte tuuti ngir yàlla wala bu ñu fàttewul ñu may ñu noppalu tuuti am na solo maa ngi ñaan njéggal ci ñëpp ñi nga xam ne nii ci ñaar fukki at yi weesu li ma wax wala li ma bind tooñ naa leen ci wala ma yàqal leen ci maa ngi jéggalu ñëpp ñi nga xam ni ma yàlla def xëy na neexu leen ba buñ mosaan a gis télé wala ñu gis ma seen dund mu am lu leen naqari seen biir xol ñooñu maa ngi leen di jéggalu maa ngi jéggalu ñi nga xam ne aussi ndeysaan dañ maa bëgg lool
te lu ma dal wala mu dal sama njaboot ñoom sax ñoo ciy gën a am naqar que man. maa ngi sant yàlla bu baax nag bi nga xamee ni ñaar fukki at yi nga xam ni def naa ko ci mbalum tas xatu xibaar jéem naa sama kimtulaay kàttan ba nga xam ni lenn rek laa doon jéem a def mooy wax wala bind loo xam ne dafay jege dëgg. maa ngi sant yàlla nag bi nga xamee ni ci ñaar fukki at yooyu aussi dugguma ci vie privée kenn defuma lu dul wax ci li nga xam ni moom la ñëpp bokk. ci sama biir xol nag laa tibbee di ñaanal Sénégal yépp képp kuy sénégalais yàlla na yàlla defal jàmm, defal ko say jabar, defal ko say doom. di sàkku nag ci sénégalais bu nekk mu ñaanal ma jàmm ci man sama bopp, ci samay jabar ak ci samay doom. bu ma waxee dëgg nag dinaa wax ni texte yi ma mos a bind yépp bii ma tiim moo ci gën a metti. waaw média international maanaam këru taskati xibaar yi nekk ci àdduna bi nga xam ne yépp dañ ma naan woo pour mu leen di jàngatal li xew ci Afrique, loolu dina ma manqué. magazine yi am Sénégal nga xam ne dañ ma fa daan invité lu bari, muy jàkkaarloo, muy l'invité de MNF, muy le grand jury, yooyu yépp dina bàyyi vide ci sama dund. li nga xam ne moom laa daan bind man, muy édito yi ma daan bind ci sans langue de bois yépp it xam naa ne dina xasan samay loxo. waaye nag àdduna noonu la, àdduna du loo xam ne dafay dem rek bis bu ne muy neex. ba pare nit ku ne aussi sa jaar-jaar ci àdduna lu ci ëpp du doon li nga bëgg, mais day doon li nga xam ne moom la yàlla namm ci yow. waaye nag jafe-jafe bu ne aussi am na luñ ci mën a jàngat, am na luñ ci mën a jëlee. dafa am benn théâtre kat bu mag bu tudd Coluche boo xam ni waa France la. nee na àdduna bis bu ne mu tegal ay doj ci sa kanam, doj yooyu nag yow yaay xool ba xam day doon mur bu lay baare wala mu doon pont boo xam ne da nga ciy jaar pour jàll. wax boobu wax bu am solo la, te wax la boo xam dinaa ànd ak moom ci li des sama dund. maa ngi gërëm ñëpp ci lépp, di leen wax nag à bientôt, maanaam ñu gisewaat, wala boog adieu, maanaam ñu gisewaat ci kanamu yàlla. yooyu yëpp mi ngi dépendre ci li nga xam ne moom la ko borom bi bëggee. salaamaaleykum wa rahmatulah.